Ousmane Sonko seet si wuma waaye seeti naa ko. Ousmane Sonko nekkul candidat dama ko waxoon ni ko boo nekkee candidat yow laay jàppale Ousmane Sonko nekkul candidat Diomaye Faye mooy candidat te jàppaliwuma Diomaye Faye ndax li tax mooy man mënumaa jàppale Diomaye Faye li tax mënumaa jàpp Diomaye Faye mooy seet si wuma woowuma sakkuwu ko si man nawul ñëwul si man ñëwul Touba gëmul Serigne Touba mun ma koo jàppale li tax ñu indi mën a ma mooy double tëjal nday sa gémmiñ nga doon ak xaram peace and I'm out. ci li ma doon wax sànq ne bu la nit defalee dara te mënoo ko fay dañ koy wax jërëjëf am na ci yéen ñoo xam ne gis nañu sama photo bi ma demee Mayomba ma dem ci teen bi sëñ Touba doon defee den jàppee di ko naane ma tànq ci seen an dafa am li ma bindoon ci ci publication bi ma defoon Facebook 2018 la woon boobu xalaatuma ne dinaa dugg kaso ma ne ñi ko andi woon fii de xamoon nañ ne ci weetaay lañ koy andi jàppoon nañu ko ne dañ koy toroxal moo tax ñu andi ko fii mais ndekete yàlla foofu lay jaaree yëkkati ko ba abadan daayiman ma toog 2018 jàll 2019 jàll 2020 jàll 2021 jàll 2022 jàll ba 2023 bat ma dem kaso fàttali ko ne loolu jàngat la war a doon ci man te loolu bokk na ci li ma jàngee sëñ Touba ba muñee ko sama kaso maa ngi nii tey taxaw seen kanam ñi ma doon tuumal di doon tuumal ñi ñu àndal ñooñu raxasaat ba ñu set wicc ni yàlla ak ñi yàlla raxasee sëñ Touba ba mu set wicc ci tuuma yi ko noonu doon tuumal ba ñu ko Mayomba jàpp ne dañ koy toroxal fekk ñu koy yàlla koy taral kon jàngat bu ñu mën a jàngat ku toog yaakaar na boo nekkee murit rek yaa ëppale wal ci sëñ Touba yaa ngi limité sëñ Touba yàlla daf ko yónni ci ñëpp te njàngaleem gi ku ci xool nga am loo ci jàngee julit chrétien ak leneen la ci yam ku ci jàng di nga am liñ ci jàng njëriñ loo xamante ne wallahi azim di nga xam ne boo toogee jamono dina la jàngal ndax lu yiw rek la doon woote yàlla rek la doon woote gëm ak liggéey rek la doon woote duma jeexal nag sama wax ji asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngoro ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacké mais day ñaan tamit day li saxaar gis ngeen man waa ji li ma gën a jaaxal ci moom mooy man kii est-ce que wér na quoi na maanaam yow léegi yow lii moo la dese quoi nee na yow Bassirou Diomaye Faye gëmul sëñ Tuubaa léegi ki ñëwoon démb Mbàkke taxaw fa def fa discours am non président Diomaye kenn du moom non c'est macha allah yéen da ngeen jàppoon ne da ngeen a jàppoon ne li may wax mu ngi ñëwaa da ngeen a jàppoon ne président Ousmane Sonko kese mooy seen problème fekk na Sonko créé na yeneen Sonko ci biir patriote yi yéen da ngeen am problème la preuve xool leen Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass bàyyi bañ jàll ci élection yi ak jàmm ak salaam dinaa ñëw ci yéen maa ngi gis liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey am na ñu ay soi-disant candidat yu nekk fii yoo xam ne bu ñu jugee li topp Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass topp leen mention spéciale mais dinañ ñëw ci yéen yow nee nga Bassirou Diomaye Faye gëmul Serigne Touba ki doon sant Serigne Touba démb ca Mbàkke kan la ki fa def discours am bu rëy boobu kan la yéen lu nekk jéem ngeen ko ci suñu projet bi ci Sonko ngeen njëkke woon dem ngeen ba nga xam ne comme Sonko bokku ci élection yi te Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye ngeen ñëw bëgg ko singali yow Diomaye
en plus yow Diomaye Faye bu la woowee pour nga jàppale ko yow ban lan nga mën a apporter président Diomaye Faye ci élection yi yow ban électorat nga am ba war a mën a tax Diomaye Faye di la woo yow premièrement parrainage yi la laaj sax mënoo ko am yow lépp loo am ci ay ci élection rek dunguru ak wéeru ci nga ko amee yow mosoo demal sa bopp ci lenn man dolli mi jaaxal na ma trop te moment ni nga koy gisee nii xoolal weexul ñuulul yow bu tayee nga ne Sonko la bu subaa nga ne Macky Sall la bu ginnaaw subaa nga ne Amadou Ba la bu ginnaawaat suba c'est dommage quoi c'est yërëmaabul man vraiment dolli ku ma jaaxal la mais yàlla baax na bu ngeen dalee diaboliser ba léegi seen diabolisation yi amul benn njariñ ngeen lànk ne doo leen ko bàyyi ngeen lànk gàtt ne doo leen arrêté seen diaboliser yi yàlla nañu yàlla yóbbu ci dimanche incha allahu rabbi soreetul soobee yàlla lépp dina leer yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bi ci topp mooy loolu dama koy wax mbooleem kuy patriote maanaam damay dégg ñu ne boo leen voté ba pare bu leen dem toog leen ngeen sécuriser vote yi loolu nag waxin la mais gis ngeen képp ku voté ba pare toog ci centre de vote yi man ngeen fa indi pëccaxoo mooy imagine toi jour élection yi ñi nar a jug di voté ji ñëpp ku voté ba pare toogaat foofu désordre dina am maanaam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a sécuriser suñuy vote ñi ko war a sécuriser dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy représenter tous les partis tous les candidats yi nga xam ne dañoo bokk ci élection yi ca bureau de vote ya di nga fa am nu mu tudd représentant boo xam ne moom moo lay surveiller lii xew ci bureau de vote yi ginnaaw ñooñu yow mi nga xam ne simple carte d'identité nga yor ñëw voté kese nga man mënoo toog ci biir bureau de vote yi di sécuriser kon yéen ñi nga xam ne yéenay représenté parti yi ci biir bureau de vote yi yéen la ñuy wax ngeen sécuriser ñu suñu vote parce que yéen kese yéen ko man mënuma sécuriser ay vote parce que voté laa mën génn su ma génnee taxaw ci biir centre de vote yi keneen voté génn taxaw ci biir centre de vote yi bu yàggee mbooloo la ñuy doon foofu noonu te après ay jàppal bàyyi dugal génn mën na fa am ay jafe-jafe mën na fa am kon li may conseiller ñëpp mooy ku voté ba pare nga génn dem ñibbi ndànk dem taal sa télé wala nga taal sa rajo nga xaar ay résultats li sécuriser ay bureau de vote moom du taxaw ci biir centre yi di pëccoxoo foofu mën nañ fa indi ay désordre mën nañ fa indi yeneen ak yeneen kon nag loolu gënul li gën mooy yéen ñi nga xam ne yéenay représenté candidats yi ci biir bureau de vote yi ngeen vigilant ngeen ubbi seeni bët ngeen xool bu baax te bu leen nangoo ñàkk fulla bu leen nangoo ñàkk fayda lépp loo leen gis loo xam ne bokku ci taxaw leen ngeen ne lii bokku ci te du fi am bu leen nangu kenn ku leen di corrompre wala ñu leen di ger ci biir centre de vote yi am leen fulla boobu te ngeen xam ne ginnaaw yàlla yéen a mën a sécuriser suñuy vote bu ñu tëjee urne yi bay compter ci seeni kanam la ñuy compter mënuñoo compter sama kanam mënuñoo compter ci sa kanam yow mi may seetaan kon ñooñu ñoo mën a sécuriser suñuy vote mais quand yow mi yor sa simple carte d'identité voté ba pare bëgg a taxaw ci biir centre de vote ya da nga fay indi pëccaxoo rek loolu kese la kon ku voté ba pare demal ñibbi ci tranquillement ñu ngi wax ne kuy sol casquette bu am benn kii nu mu tudd candidat bu ko yóbbu ku yor t-shirt bu ko yóbbu ku yor leneen ak leneen bu ko yóbbu sa fond d'écran bi nga xam ne da nga ci def photo candidat sax booy dem boo mënee changer sa fond d'écran ba dem ba ñëw moo gën parce que loolu yëpp ci luy wane ne respecté nga li nga xamante ne nii mooy sartu élection bi ci la bokk li ci des nag mooy le 25 ci guddi dañoo tàmmal état bu Sénégal saa yu élection jotee ñu toog di leen xaar ba ñuy génn di fabriquer seen ay résultats élection bi ñëpp xam nañ ne bu jaaree yoon premier tour du ko weesu kon nag ñoom buñ ñu njëkk a génn ci presse bi buñ ñu njëkk a communiquer buñ ñu njëkk a wax buñ ñu njëkk a zibilé boo leen dégloo tendance yi ba mu leer seeni bopp génn leen ci mbedd yi ngeen zibilé seen victoire mais da ngeen di toog di xaar ba ñu dajaloo war seeni conférence de presse ay 2 heures du matin di joxe seeni victoire wala ñuy joxe seeni affaire loolu nag ñun ñoo leen ko warul may affaire bi dafa war a mel ni 2012 bi mbàcc mi commencé tàng jër mbedd yi fees dell nit ñëpp gone ne carte gi leer na
mais bu ñu toog noonu ñoom ñoo fi génn conférence de presse bi joxe fi seeni chiffre nag après ñu nekk fii di yéeg ko wàcc nañ leen njëkk ci terrain bi nañ leen njëkk ci rajo yi nañ leen njëkk ci télé yi résultat yi dox ci noppi nit ñi nañ ko génn fasel ko fépp mu leer parce que tàmm nañ di ñu ko def dañuy génn def seen benn conférence joxe seeni chiffre te chiffre yooyu ñun buñ ñàkkee fay rek chiffre yooyu la ñuy continuer rek dëggal ko kon nag loolu nañ ci bàyyi xel boo leen gisee mbàcc mi leer génn leen ci mbedd bi ngeen sibile na mbedd yi mel ne jour bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique falaa yem nag. joxe hélas. nu may joxe hélas. noppi naa. li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021. Commando Pastef. Force spéciale. Terroriste. Association de malfaiteurs. Atteinte à la sûreté de l'État. Provocation à un attroupement armé. Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves. Troubles à l'ordre public. Destruction de biens publics et privés. Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions. Aux responsables du MFDC. Incendie criminel. Vol. Viol. Diffamation. man damaa yem foofu non dama ci yokk benn. Appel à l'insurrection. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie. Parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tal gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ñi ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas waaw sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun saxit mujjub waxaaf jana fa min mux sin xam nga xeet loolu moo la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yafa moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy ñaar fukki minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdoul Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdoul Aziz